mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel site bi di Leral Xasida TV comme ni ñu ko waxee woon ba léegi dañuy ànd ak yéen si programme yi nga xam ne mooy programme màggal lu jëm si safar ak lu jëm li nga xamante ni dafa jëm si wàllu màggal préparation màggal comme ni ñu ko waxoon nañ ci xew-xew bi lépp loo xam dafa aajo ku di jëm si màggal dañ ciy ànd ak Leral Xasida indi leen ko tege leen ko ci plateau rawatina ñuy suivre Leral Xasida sur la internet. tey nag ñi nekk fii nga xamante ni moo di ëttub kër maanaam ëttub kër si Abdourahmane mën naa ne ñu ngi gédee tey jii gédé nag bu mu dikkee buñu jógee ci safar xel yëpp dafay dem ci li nga xamante ni moo di sëriñ Abdourahmane ndax gis nañ ni muy taxawoo lii di safar gis nañ ni muy taxawoo lii di xew-xew bi nga xamante ni mooy màggal ba bu wootee taalibe yi dañuy jóg mag ñi jóg àndandoo yi ànd jàmm jóg ñu fekk fii nga xamante ni ba ñuy fekk ñu fekk fi doomam bi nga xamante ni mën naa ne dafa sëf rek ci moom di kilifa gu ñëpp ràññee ci dëkk bu sell bi di Touba muy sëriñ Xaadim Ñang di taaw maam di doom si sëriñ Abdourahmane Ñang fi xam ne gannaaw bu ñu nuyoo siyaara ñu bàyyi la ak sur internet nga nuyoo ñu doog a dugg si waxtaan bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal te ñaan suñu borom boo leen jéggal di nuyoo bu lislaam di nuyoo bu tedd di nuyoo bu aljanna muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem ñiy teewlu site bii di Leral Xasida di ñaanal équipe bi nga xam ne ñoo ñëw fii ci pàkk bu sell bii di Guédé Bousso ji fii ci kër Sëriñ Abdourahmane Niang di xalifa Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Niang imam di sant bu baax ngir bëgg a leeral rek ak feeñal lépp loo xam ne dunduk sëriñ bi la ak yëngu-yëngu sëriñ bi ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax yéen waa Leral Xasida ndax li ngeen di def am na solo lool kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ci attu bi nga xam ne mooy attu kër Sëriñ Bara Niang. jërëjëf mbokk yi kooku ngeen doon déglu mooy Serigne Khadim Niang di doom si Serigne Abdourahmane Niang Serigne Khadim gannaaw bu ñu nuyoo di la siyaar gis dégg nañ nuyoo bu am solo bi nga xam te moo ngi nuyoo mbokk yi lay seetaan mën nañoo xam dëgg-dëgg kan mooy Serigne Khadim. waaw Serigne Khadim de ab donga la. bëgg a nekkub taalib Serigne Touba di jébbalu itam ci Serigne Salifou Mbacké ginnaaw bi mu fi bàyyikoo mu jëbbal ci waajuram sëriñ Abdourahmane Niang muy sama sëriñ Sëriñ Xaadim nag nekk ab taalibe boo xam ne day tarbiyewu te wàccagut na koo xam ne jàng ak jàngale moo nekk yitteem ak liggéey ak tarbiyewu ñett yooyu rek moo nekk ak dundam ku ñu wax maam Asta Bousso di sama waajur Sëriñ Abdourahmane Niang di sama waajur kooku mooy Sëriñ Xaadim ci gàttal. jërëjëf dégg nañ loolu Sëriñ Xaadim dañ ko fekk ci ëttub baayam ëtt boo xamante ni mën naa ne taalibe yi ñu bëgg lu baax ñëpp dañ fi dajee taxawaayu Sëriñ Xaadim ci ëtt bi lan la. waaw taxawaay bi de mooy taxawaayu jëwriñ. jëwriñ joo xam ne dañ koo jiital ci ab liggéey mooy liggéey bi Sëriñ Tuubaa bépp yëngu-yëngu boo xam ne mi ngi am ci kër Sëriñ Abdourahmane. Sëriñ Abdourahmane di ko woote. mu jëm ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Xaadim dana bokk ca fexe ba bokk ca ña gën a fes dañ ëpp ci liggéey bi it sëriñ bi di ko ca woo di ko ca jiital mook ñim ko war a àndal ñëpp liggéey yi nga xam ne moo ëpp li ñuy liggéey nag la ci njëkk mooy daara alxuraan ju ñuy yor di ko jàngale ñaareel ba mooy safar gi nga xam ne moom lañ nekk nii saa su agsee sëriñ bi da koy séentu waajal ko waajtaay woo xam ne at ba at la koy waajal waaye saa su agsee dañuy bàyyi suñu yitte yëpp nekk fi fukki fan ak juróom dañ ko fi nekk saa su guddi jotee ñu ànd ak moom mbooloo mu baree bari ak mu takku moo fiy ñëw ànd ak moom ñii di jàng alxuraan ak xasida xëy na bu ñu ci duggee incha allah ñaareel ba it xeeti poroxaan danañ fay dem ànd kook Sëriñ Abdourahmane ñetteel ba it danañ dem fu ñu wax ñaxal ànd ko Sëriñ Abdourahmane ñeenteel ba danañ amal fii ci kër gi mooy màggalu Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Niang juróomeel bi nag mooy waajal yi ñuy waajal ndogu yi maanaam dajale yi dajale xaddiyee di ko yóbbul ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa yooyu de mooy bokk na ci yitte yi nga xam ne moom lañ fi nekk di ci tar bi mu ànd ak yëngu-yëngu sëñ bi ñu di ko jiite. ñu jëmul Sëriñ Xaadim dafa yor daara di ci jàngale. waaw jàngal ay xale. waaw damaa yor daara alquran di ci jàngale ay gone ak di jàngale ay xam-xam ñaar yëpp moom lay def
waaye boole ci li nga xam ne moom la ñu sëñ Saliou yare woon mooy boole ci ab yar ndax sëñ Saliou dañoo waxoon ne bu leen demee bay jàngale te gone yi nanguñoo jàng ni ngeen bàyyi jàngale te yar gone yi waaw kon dañ ci boole wala yar bi ngir taasu ci barkeb sëriñ Saliou moom nga xam ne sëriñ bi moo ñu njëkk a jàngal ngir ñu man di yar jubbante ay gone ginnaaw bu ñu lay jàngale Alxuraan ba noppi. daara ji daara joo sanc la wala daara joo xam ne daara ndono la. waaw daara ji ñaar yëpp la daaree ndono la waaye daara juñ sanc la. ñun ñoo ko sancal suñu bopp. ci ndigalu suñu Abdourahmane Niang. moom moo ko joxe woon ndigal li ngi ñu dem sanc ji ko foofu. waaye daane ndono la ndax sëriñ Baara Niang mi nga xam ne mooy sama maam di waajuru sëriñ Abdourahmane moom jàngalekatu Alxuraan la woon ginnaaw bi nga xam ne sëriñ Touba yeewi na ko yebal ko fii ci Gédé ci nijaayam sëriñ Mbàkke Buso moom moo fi nekkoon doon jàngale Alxuraan ñim jàngal nag bari na lool sax mën naa ci tudd sëriñ Omar Buso mi nga xam ne mooy caatum sëriñ Buso bi mën naa ci tudd sëriñ Xaasim Mbàkke sëñ Seex Xaas Mbàkke astaxfirullah mën naa ci tudd sëñ Abdou Baaxi Mbàkke mën naa ci tudd sëriñ Moodu Mbàkke moom sëñ Abdou Xaadir muy taw sëñ Abdou Xaadir ñoo ñëpp sëñ Mouhamadou leen Baari nag moom moo leen jàng Alxuraan mën naa ci tudd sëñ Maam bu imaamu ratib mi nga xam ne moom mën naa ci tudd sëñ Hamidou Lo téere kaamil boobu ñu wax Hamidou Lo ka ko bind sëñ Baari nag moom moo ko jàngal ak sëñ Soxna Lo may mbokkam ñuy doomi sëñ Maxtaar Binta Lo ñoo ñëpp sëñ Baari nag moom moo leen jàngal ak ku ñu wax sëñ Jóogu Mbàkke moo jiitu woon barabu ku tedd gi ak ku ñu wax sëriñ Jóogu Ñang moom moo jiite zawi ji Alaaji Malik ba nekk Tiwaawan ñoo ñëpp ci gàttal rek sëñ Baari nag moom moo leen jàng Alxuraan noona la kon boo xam ne ñun ñoo ko donn ci njëgal suñu waajur fekkoon ci suñu waajur itam ñu nekk ci waaye ñu awu leen ci liggéey boobee bu ñu génn si loolu ñu ngi Touba Guédé mais Guédé bu ñu ko waxee ay borom xam-xam yu bëri dañ fee dajaloo mu nekk dëkk boo xamante ni boo fa duggee da nga fekk borom xam-xam yu bëri ak waa kër gu si lañ leen fekk seen diggante ak waa kër Sëriñ Mbàkke Buso lan la waaw suñu diggante ak Sëriñ Mbàkke Buso de li nga wax borom xam-xam moom buñ koy tudd ba ak ci Guédé ci Sëriñ Mbàkke Buso moom fi la yem ndax moom mufti balad la sëriñ Mbàkke moom sëriñ bi da koo doyloo woon dénkoon ko ndax li ñuy wax sharia mboolem atte yi nga xam ne moom la ñuy atte sëriñ bi moom la ko dénkoon ñaareel ba it alxaaji Malik moom ci boppam moo wax ne doy na sëkk ci sëriñ Touba ne ku toll ne sëriñ Mbàkke Buso topp ko doy na sëkk ci sëriñ Touba ku toll ne sëriñ Mbàkke ndax da tax moo wax loola sëriñ Mbàkke xam-xam bu bari bi nga xam ne am na ko li muy gàtt-gàtt jàngal na alxaaji Malik ñaari téere kon xam-xam bu bari moo taxoon sëñ bu ñuy wax xam-xam Guédé sëñ Mbàkke Buso moom fi la fekk baax wàllu xam-xamu fëlëg mi xam-xamu biddiw sëñ Mbàkke Buso moom da ko daan jàngale ba lii may wax waxtu yi nga xam ne moom la ñu mooy waxtu julli yi ak yeneen ci xeeti ay waxtu sëñ Mbàkke Buso def na ci ay téere bind waay woo xam ne jamono du ñëw bukk ba changé ko te lu science gën a dem xam-xam boobu xam-xamu sëñ Mbàkke Buso di gën a feeñ te loolu yàgg na kon bu ñuy wax xam-xam ci Guédé fii la fekk baax ñaareel ba it li ñuy lëkkalee ak Guédé sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo sanc dëkk bi sëñ Baari nag ma tudd léegi waajuram wu jigéen ak sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk ndey ak baay soxna Xari Buso ak sëñ Buso be ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Seexu Buso ak sëñ Masamba Faati ñoo bokk ndey ak baay soxna Xari Buso mooy seen mag sëñ Mbàkke Buso moo ci topp ginnaaw bi nga xam ne seen Jolof sëñ Baara Ñang sëñ Tuubaa gërëm na ko fay yeewi ko dana ko na nga dem dëkk ak sa nijaay sëñ Mbàkke Buso moo war a ñëw dëkk ci fii kon bu ñu déggee kàddu gi nekkul ne waa Ñang ak Buso du xam-xam moo leen boole mais xam-xam bu si nekkee sax am na lu jiitu xam-xam yu ak bokk moo leen jiitu ba pare ak bokk waaw bokk moo fi jiitu ak bokk moo leen jiitu ndax bokk gi dafa yàgg lool sax waaw dafa yàgg lool ndax waajuru sëñ Busoobe muy soxna Astawaalo Mbàkke soxna Astawaalo ab taawam mooy soxna Mati Buso soxna Mati Buso moo jur sëriñ Njoogu Mati Ñang mu jur sëñ Baari Ñang kër gi sëñ Buso
mi nga xam ne mooy waajur sëñ Mbàkke Buso moo ci topp ab taawam moo jur sëñ Baara Ñang muy borom kër gi kon mbokk gi dafa yàgg lool te yaatu mën naa ci wax lu gën a bari loolu waaye xëy na temps bi mooy tax waaye mën naa ci wax lu gën a yaatu loolu ci ak bokk ci ni ñu bokk ci fànn gu nekk sëñ Baara Ñang ak sëñ Mbàkke Buso. jërëjëf kon bu ko defee dañuy dugg si deuxième pàcc bi dugg si li nga xam te ni moo ne fàng lu kenn mënu dara loo xam te ni jàpp nañ ne bërgo si mbattal bokk mu dem ñàkk bokk mu dem muy liggéey Sëriñ Tuubaa ñu gis ne ne yéen da ngeen farlu lool ci jëm si safar an la nga ñu mën a wax ci safar seen taxawaayu safar yéen dëgg safar gi lan la waaw safar de mën nañoo wax ne ci kër Sëriñ Baara Ñang ñoom ñoo fi njëkk a def li ñuy wax safar ci yoonu murit ndax sëñ Abdourahmane Ñang nii nga xam ne moom ngeen ñëw këram ngeen di dundal safar magam ju ñuy wax Serigne Sadikh Ñang moom moo ko tàmbali woon bu ma doon takk ci xayma rek ba mu ko tàmbali léegi mat na 40 ans boobaak léegi kon da ngay wax ne moom ba mu ko dalee def ak léegi mën nañu wax ne moo ko njëkk a feeñal ci yoonu murit ginnaaw bi nga xamee ne nag dem na ci 2014 ci la ko sëñ Abdourahmane Ñang jël awu ko ci liggéey boobu mu di ko def at mu nekk na ko sëñ Sadikh daan defee ca ni mu ko daan anam yi mu ko daan defee mu nekk lu rëy loo xam ne ci organisation bu yaatu ak defin boo xam ne bu sëriñ bi ñëwoon kenn du soppi aw teewaayam ci defin bu seetlu boo xam ne ci taxsimuhu bi sunna rek lañ koy def li sëñ Tuubaa waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam niñ koy gàmmoo muy taxsimuhu bi sunna waaye ñu itam noonu la ñuy màggalee guddik safar saa su weer wi teroo bis bi ni waxee ne weer wi feeñ na rek ci lañ koy tàmbali di ko tàmbali wàññi guddi yooyu ba fukki guddi ak juróom sëriñ bi yeewu mbooloo mi ñu dem waajal màggal Tuubaa gi te ni nga xam ne noonu la ñuy safare di ko dajale ci mbooloo di def ay bernde ñuy jàng Alxuraan ak xasida xëy na danañ ci dugg ci programme boobu waaye noonu la ñuy màggalee màggal gi ba ni ko sëriñ bi santaane la nga xam ne mën nañ ko ci lépp wala lu kawe ak njort noonu lañ koy defee ci màggal Tuubaa gi kon li nga xam ne moom mooy safar gi loolu moom moo ñu boole ak safar gi ci ñaari diggante yi nga xam ne sëriñ Sadikh Ñang ak sëriñ Abdourahmane Ñang ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay sëriñ bu soxna Mariama Bousso muy doomi sëriñ Aliou Bousso moom sëriñ Bousso mooy seen waajur comme bu ñu déggee kàddu yi maanaam si Abdourahmane dafa ñëw nekk nit ki mottali loo xamante ni si Sadikh moo ko commencé woon mais dafa am lu ñuy jaaxal loolu mooy ndaw yi génne yi ci bëri buñ tuddee si Sadikh rek dañuy ñëw si jaar si lislaam ndax mën nga ñëw di ko foofu leeral ñu loolu ndax am na ñoo xam dañ koy wax te xamul loolu la mooy firnde gi waaw jaar si lislaam gi de mooy lépp loo xam ne yëngu-yëngu lislaam la sëriñ Sadikh ña fay jiitu ca jëf ja ca lay bokk bari na ñoo xam ne moom moo leen daan xettalil boppam bari na ñoo xam ne moom moo leen daan dimbalee boppam bari na ñoo xam ne buñ dëkkee tey sëriñ Sadikh Ñang moom moo leen dëkkal moom moo leen sampal kër moo jënd ci xaalisu boppam ay kër di leen koy jox ñu ciy dëkk bari na ñoo xam ne tumuranke ay néeg muy xadd ay néeg di leen ko sampal ci ay mag ñoo xam ne xëy na seen doole mel ni dimatul noonu ci ay xeeti jëf yoo xam ne dimbali ay doomu aadama bokk na ci tax ñu naan ko jaay si islam waaw kon duñu jumut ak ndimbal ak jàppale ak tant bokk na si tax yi ni baatu jaay si lislaam bi jërëjëf taxawaay yi sëñ Abdourahmane si Guédé ak si safar gi nga xamante ni moom lay dëdmaat taxawaay bi mën nga ñu si dikkal waaw taxawaayam de moom itam taxawaay bu yaatu la taxawaayam ci Guédé mooy ni gaa yu baax yi def rek ci yaatal lépp loo xam ne lu ñu war a yaatal la ci lu baax sëñ Abdourahmane xatalul ku yàlla binde ku ñëw rek ci moom da ngay jàpp ne yow rek la fonk yow rek la am waaw bokk na ci taxawaayam itam ci Guédé mooy li nga xam ne moom la waajuram yoroon mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang nga xam ne mën nañoo wax ne ci Sëriñ Mbàkke Buso ni mu toll ak ni ko Sëriñ Tuubaa doyloo woon nga xam ne moom
la sëñ Tuubaa waxoon ne sama ginnaaw na ma taxaw na ma jullee mennum sëñ Baara Ñang moom moo daan jiite sëñ Mbàkke Buso waaye sëñ Mbàkke Buso fu mu masaa nekk mooy nekk imam bi waaye sëñ Mbàkke Buso moo ko ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga di ma jiite fii ci jàkk ji nga xam ne jiit na sëñ Mbàkke Buso fukki at ak lu topp lu ci ëpp jiit na ko sëñ Mbàkke Buso ginnaaw sëñ Mbàkke Buso it li mu jiite yëpp mën na ñeent fukki at ak lu topp moom sëñ Baara Ñang sëñ Tuubaa it waxoon ko ne ko moom sëñ Baara ne ko sama borom gërëm na la yonent bi gërëm na la man gërëm naa la sama borom xamal na ma ne yow sëñ Mouhamadou Lamine Bara Niang koy jiite mu texe tax na it bi mu ñëwee fii day mel ne sëñ Mbàkke daal dégg la sëñ ba wax mu teg ko ci kanamam mu di ko jiite nga xam ne jiit na ba ni sëñ Mbàkke wuy jee boromam lépp sëñ Bara Niang moo doon jiite sëñ Mbàkke Buso ginnaaw sëñ Mbàkke Buso it mu di ko jiite ginnaaw bi nga xamee ne moom sëñ Bara Niang moom it tële na ci la woo ko ñu wax sëñ Moodu Xari Buso moom sëñ Masamba Faati Buso moom sëñ Buso be mu wutu ko mu nekk naay bam loolu moo bokk na ci li nga xam ne sëñ Abdourahmane nag ginnaaw bi nga xamee ne ku ñu wax si xalifa Gédé bii di sëñ Seydina Omar Buso moom moo ko ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg la sa baay yoroon nga wuutu ko ca moo waral sëñ Abdourahmane nekk imam fii ci jumaa yi Gédé kon moom sëñ Abdourahmane bokk na ci ab liggéeyam bi gën a rëy ci lislaam mooy jiite bokk na ci ñi jiite jumaa yi Gédé mu nekk koo xam ne ni ma waxoon léegi kuy dimbali ay doomu aadama la moom sëñ Abdourahmane kuy dimbali ay doomu aadama ci poosam ci alalam waaye kuy dimbali doomu aadama la ci ay ñaanam ndax ku ko xam moom sëñ Abdourahmane xam ne ku am mayu yàlla la ci wàllu kurus ndax ñëpp xame nañ ko ku am mayu yàlla la ci wàllu kurus ku mën a ñaan la itam waaye mënu koo xam mukk ndax boo ñëwee ba toog ci moom woyof gi mënoo xam ci moom loolu loolu da ngaa ñëw di ko sàkku kon sëñ Abdourahmane jëfam yooyu nga xam ne mu ngi koy jëf ci jaamu yàlla li bokk na ci lépp lu ñuy wooteel Serigne Touba loxo mañ ci biir lépp lu ñuy wooteel Serigne Touba it moom mooy jëlal boppam moom mooy jëkkatil boppam jëmmam dem teewe jura la amul lenn lu ñuy woote ci yoonu murit te doo si seen Serigne Abdourahmane ci yitteem amul kuy xewle itam yenn xew-xew yu bu mu mën a doon nga wax Serigne Abdourahmane mu tànqam la day jóg fekk si sa loola ak wàcce darajaam lool waaye te mënoon a diis lool te woyof lool loolu moom sëñ Abdourahmane moom yàlla noonu la ko yàlla tawfeexale bokk na ci itam sëñ Abdourahmane jëf yi nga xam ne mu ngi koy jëf li ma wax léegi bokk na ci li gën a rëy mooy safar gi ndax li mu ciy dépassé kenn daa xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll gis ngeen baas bi ni mel gis ngeen penc ni mel fees dell ak baas waaye gis ngeen kër gi ndax mbaar mi li muy réeré ay jigéen fi nekk waaye baas ba ay góor rek a fay nekk nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi duñ tàqaliko duñ tàqaloo mukk te loolu mooy li ma waxoon léegi mooy tax si moo bi sunna nit ñi danañ ñëw jaamu yàlla waaye jaamu yàlla gu sell goo xam ne góor ñi ak jigéen ñi sax duñ gisee te kenn kon yaa ngi jaamu yàlla kooku mooy sëñ Abdourahmane ci ni ma ko mën a mën a waxee ci gàttal comme bi ñu déggee say kàddu su commencé kàddu nee nga li ngay jàngal mooy da ngay yar si ay xale dinañ jàngal si xam-xam comme maanaam kon duñu jum mooy maanaam wàcco du yoon ba sa bàyyi jaaroon si ngay jaar jamono ji kon duñu jum si Abdourahmane ak yaram mu ngi ko commencé si ay taalibeem waaw noonu la koy feeñale ci ay taalibeem noonu la koy feeñale ci ay soppeem parce que Abdourahmane xàmmewu ab taalibe ak ab soppe da ngay gis ne sax day mel ne ab soppeem la gën a fonk ko sax ci ab taalibeem ndax nem koy taxawoo bu ab taalibeem ñëwoon di sàkku ndimbali noonu la koy tax ni muy taxawoo taalibe bi noonu lay taxawoo ab soppeem waaye dinaa la dugal tuuti ci programme safar ak naka lañ koy safare safar gi saa su jubsee dañ def ay réunion yu bari ak i daayiraam ay daayira yu bari la yor yoo xam ne ñëpp ci ay kilifteefam lay aju dinañ ko waajal ci ay waajal ñu wute ci waajtaay woo xam ne ni ñuy def ba programme bi yëpp mën a jakk waaye bokk na ci programme ba rek mooy saa suñ ci accès mbaar mi nga gis xëy na da nga ko wane mbaar mi nga gis nii
fi la jigéen ñi nekk baas ba ci la góor ñi nekk ci biir mbaar mi ak ci biir baas bi am na daaree kaamil am na daaree xasida fi waa daaree kaamil toog fi la daare yépp ñëw gone yi jàng alxuraan ñëpp ay daare lay doon ñoo xam ne dañuy ñëw toog fa ñu jàng fa daaree kaamil ba nekk fa waa ahlu xasida nekk nag fa daaree xasida nekk foofu la duruskat yëpp di nekk jàpp fa boori sëñ bi nga xam ne ay duruskat fi nekk ak i li nga xam ne moom mooy daare alxuraan ba noppi du ñu yem ci loolu waaye danañ santaane ay daara yoo xam ne dañuy jàng alquran bu ko defee ñu mën koo dajale bu ñu demee ba àgg ca bisu tëcc ba ki nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadou Mountakha di yónni ndax démb ci guddi rek si Mountakha yëpp la woon na fi ndaw tam teyit moo fa daan teewal boppam di ko ubbi si boppam moom si Mountakha bi nga xamee ne nekk na xalifa Serigne Touba la commencé di yebal ay Cheikh Bassirou Abdou Khadir ginnaaw buy démb rek la yebal doom bu ñuy wax Serigne Abou Mbacké kon Serigne Mountakha it wax ci wax ju yéeme mu ne yow Serigne Abdourahmane dangaa nekk koo xam loo nekk lislaam gërëm na ko daan ne ko liggéey boobu ngay taxawee nag na nga xam ne Serigne Touba gërëm na ko te bég na ci kon liggéey la boo xam ne Cheikh Abdourahmane ni mu koy wootee moo li mu waxoon démb monsieur Ibrahima bi ginnaaw bi ndaw si Mountakha yi demee dafa wax ne liggéey bi li si Mountakha wax doy na sëkk mooy liggéey bi Sëriñ Tuubaa gërëm la waaye man maa ngi ciy faggul képp koo xam ne yaa ngi ciy teew suñu borom guddal saw fan wéeral la ci ba nag faj say xaajo nee na moom da ko cee fagguwaale monsieur Abdourahmane ku fiy teew ku nekk yàlla guddal saw fan wéeral say ca ba nag faj say xaajo loolu moom moo ko xalaat boppam kon bokk na ci taxawaay yooyu mooy jàng alxuraan ak xasida waaye yemuñ ci itam ñi nga xam ne mënuñoo jàng alxuraan mënuñoo jàng xasida amaana fa féeriñu ijji waaye dañuy wut ay kurus yoo xam dañ koy séddale moo xam ci jigéen ñi wala ci góor ñi ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin jaajëf borom Tuubaa wala ku ko mënut ngay wax sallallahu ala muhammad wala salatu ala nabi goo man wala ku ko mënut ngay wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah laa ilaha illallah muhammad rasulullah nga xam ne noonu lañ koy toppoo kenn koo xam ne yaa ngi nekk ci ak neen da ci du am noonu lañ koy toppoo ci li tàmbalee 21h ba minuit 0h sëñ bi daal di yeewee ba subaat noonu la koy sëñ bi di ko toppoo ci fukki guddi ak juróom teew itam ni ñuy jàngee alxuraan noonu la ñuy ak ni ñuy jàngee xasida roo yi di berndewu noonu la ñuy wute ay bernde di ko bernde ay nit di ko berndeel bernde yi nag bokk na ci mooy meew danañ koy def danañ def ay li nga xam ne moom mooy café danañ def li nga xam ne moom mooy ay tàngal danañ def li nga xam ne moom mooy miskit yooyu yëpp danañ ko séddale guddi gu jot waaye danañ faral di togg ay reer yoo xam ne sëñ bi day rey ay gàtt ci bisu tëjte ba rey ay giléem ak nag yoo xam ne da koy ay bernde yoo xam ne sëñ bi da koy ci lay tëjee safar gi bu ñuy tëj safar gi ci la koy def loolu bokk na ci programme safar gi nga xam ne moom la sëñ bi di def waaye ñu ànd kook nag ay taalibe yoo xam ne ak i soppe yoo xam ne ñu bëgg Sëñ Abdourahmane te bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ñoo xam ne ay murit lañ yoo xam ne ñu am pas-pas lañ am Pastef mu tudd fondation 18 safar waajal màggalu Sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noonu la daayira boobu tudd nga xam ne fondation la boo xam ne ay daayira ñoo ko banqaas waaye daayira bi gën a mag nag ñoom ñëpp dañoo suudewu ci kër sëñ bi ñoom la sëñ bi àndal di ñuy liggéey bu si ay mucc ay bii nga xam ne moom laa wax waaye ñoom itam dañ dajale seen hadiya andi ko ci safar gi waaye lépp loo xam dajal nañ ko sëñ bi dana ko defal ñaar ba ñett def ko ci alalam boole ko ci liggéey boobee kon jërëjëf dégg nañ kàddu yi kooku nga xam ne moo doon wax mooy Serigne Khadim Niang Serigne Khadim Niang waxtu yàlla sant bi kàddu yi am na solo loolu bëggoon nañu ànd ak yow ba kàddu yi gën a sori bi ñu gën a xam bëgg duna dugg si biir nga xam te moo di béykat yi gën a xam lu bëri si béykat yi waaye waxtu moo ñu tënk lan mooy kàddu gu mujj gi waaw kàddu gu mujj xanaa di am mbégte rek ci waa leeral xasida rawat na ci yéen ñi nga xam ne yéen a indi jumtukaay bi xëy na bi nga boo gisee bi nga laaj may kan ni tax xoosuma ci bu baax suñu yar ak suñu taalibe rawat na ñu nekk ci biir kër gi duñ ci mën a wax ñaareel ba it gede dafa rëy goo xam ne wax ci lépp du ci xaj
ñetteel ba yëngu-yëngu sëriñ bi it boo gisee lu ci bari ma gàttal ko ak kan mooy sëriñ bi damaa xam ne seen jumtukaay bi li muy jël du mën a ëpp waxtu wi nga ko sàkkal moo tax lu ci bare bari ma daal koy tënk sama kàddu gu mujj nag mooy santaat yàlla di ko gërëme sëñ Tuubaa santaat yàlla bu baax di gërëm sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu taw feexal ci sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ xam niñ koy jaamoo waaye santaat yàlla bu baax di ko gërëme sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu taw feexal wutal ñu kilifa goo xam ne kilifa gu mat kilifa la mooy sëñ Abdourahmane Niang mu kilifa goo xam dañoo yar ni ñu mel nii ak nu ñu mën a mel sëñ Abdourahmane moo koy def ci ñun yar ñu yarin boo xam ne ku ñu gis danañu nawloo danañu bëgg waaye nag bëgg googu yëpp dañ koy delloo sëñ Abdourahmane sant ko sëñ Tuubaa ndax yàlla kat am na ñoo xam ne nattu na leen wutal leen ay waajur wala ay kilifa yoo xam ne matuñu ay kilifa te sànku nañ ñun nag bu ñu yàlla taw feexalee ñu am ay kilifa yoo xam ne kilifa yi ñuy teg ci aw yoon la ñooñu dañ leen di sant dañuy santaat yàlla bu baax di sant jumtukaay bi nga xam ne moom mooy leeral xasida site bi nga xam ne site bu am solo la ndax ñi koy chiffre bari na waaye rawat na kër gi ndax sëñ ñi ma koy envoyé ma koy partagé bari na lool waaye luñ ci seetaan dañuy wax ne ñoom lii bég nañ ci lool ndax danañ ci ñi ngi ciy xamee loo xam ne xamewuñ ko ci woon kon nag ñu ngi ñaan yàlla guddal seen fan wéeral seeni cër te sàmm leen bu baax a baax di ñaanal Cheikh Abdourahmane Niang suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yéene ji nga xam ne am na ko ci yéene ju kawe ji nga xam ne am na ko ci murid yi nga xam ne moom waxuma la Cheikh Mouhamadoul Mountakha jëmmam ji rek waaye ngërëm garaat yi nga xam ne ràngoo na ko ci ay ngërëm kenn xamanum toll murid nag mënuñoo xam kan mooy sëñ Mountakha ci fii ñu toll nii si Mountakha damay faral di wax ne mooy am Sëñ Sàmbay moo xam ne mënaguñ koo xam léegi jamono mooy ñëw rek laaj kan mooy si Mountakha ñu mën a xam kan mooy si Mountakha ci ay waxam ci ay jëfam ci ay jaarwaayam waaye ci jamono yooyu buñ ci àggee nag ñu ndaw yi dund Sëñ Mountakha la ñuy doon yoo xam ci ay waxam di ci yéege ci sëriñ bi no yéegin woo xam ne jamono yi Sëñ Mountakha du nekk du day mel ne ñi ko doon dund jamono yooyu ña koy dund mu ëpp doole kon Sëñ Mountakha mënaguñ ko xam nii waaye yal na ko fi yàlla yàggal nag lool nag ba mu ànd ko wér lool nag waaye kan mooy Sëñ Mountakha mënaguñ ko xam ndax dafa ràngoo ay garaat mooy garaat yi bokk na ci am na ay ngërëmi doomi Sëriñ Tuubaa ba ñooñu seedoo ko ngërëma Sëriñ Tuubaa am ay ngërëmi ay magam te ñooñu nekk ay xalifa Sëriñ Tuubaa ba noppi seedoo ko ngërëma Sëriñ Tuubaa ba noppi itam Sëriñ Tuubaa ñëwaat solo ci moom loolu day na ngërëm ne loolu day na ngërëm loo xam ne Sëriñ Tuubaa du sotti ko ci kum gërëmut waaw Sëriñ Tuubaa du sotti ko ci kum gërëm wala kum natt liggéeyloo kon nag jëmmi Sëriñ Tuubaa bu demee ba sotti ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha loolu dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér kon Sëriñ Abdourahmane nag ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha dañoo yàggin gu wér goo xam ne Sëriñ Mountakha jël na doomam jox ko nga xam ne doomi Sëriñ Mountakha mi ngi fii ci kër gi waaye ñu yàgg lool Sëriñ Mountakha daan ko gane si buñ gàmma ba ci suba ga Sëriñ Mountakha daa daan gane si daf na ko ay ati at nga xam ne ñoom ñaar dañoo yàgg lool fañ àndi du fii man na maa wax ne ëpp na 50 ans kon bu leen yàlla boolee ñoom ñaar ñëpp ñu maase kenn ku nekk sa xalifa waajur waaye nekk xalifa Sëriñ Tuubaa ñu àndi liggéey Sëriñ Tuubaa loolu dañuy santaat yàlla bu baax ñaan yàlla daal kilifa yëpp yàlla yàggal leen di ñaanal suñu xaw bu sa xalifa suñu bàkk bu yàlla yàggal ko fi Sëriñ Abdourahmane yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi jégalu yëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi siifar site bi di Leeral Xasida comme ni ñu ko waxoon chaque jour ñuy ànd ak yéen ci ay programme yu mucc si ayib yoo xamante ni ku ko xool da nga xam ne kat li ñuy def nii liggéey yàlla rek moo ko tax a jóg tey ñu nekkoon fii nga xamante moo di Touba Guédé si kër Serigne Abdourahmane Niang teet fi woon fi ki nga xamante moo di doom Serigne Abdourahmane di Serigne Khadim Niang ibn Serigne Abdourahmane Niang ñu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér barke Cheikhul Khadim mbokk yi gën leen di ànd ak ñun si suñuy programme léegi si kanam rek ñu ànd ak yéen si leen programme incha allahu rabbi jaa ngeen jëf ba beneen yoon